bismillahi min ashaytan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma bikum min ni'matin fa min allah. mbokk yi ñu ngi tàmbali suñu wax ci tur suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waa may xéewal ci suñu yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëwaat ak yéen ci jaar-jaari sayyidina Musa alayhi salaam. gisoon nañu jotaay bu mujj ba muy ñaareelu jotaay ba xam ngeen ni def nañu recensement bi ginnaaw bi Firawna joxe ndigal ci conseil bu jógee ci Haamaan mu di képp ku judd ci dëkk bi di góor nañ ko rey, bu dee jigéen la nañ ko bàyyi mu dund. Sufra mi nga xam ni mook Fuaa ñoom ñooy sage-femme yi ñooy xool jigéen ñi dugg nañ ci kër Laawin yi ci kër Imran fekk nañ fa Yukaabit muy jigéen joo xamee ni laq na ay weer, waaye dégg ngeen la ko Sufra proposé par rapport ak ndigal li nga xam ne moom la Firawna joxe ci rey kuy góor ak dundal kuy jigéen. gis nga kon rapport bi ñu war a yóbbu ca buur ba moom Sufra daf caa war a dugg, wala Yukaabit war na caa dugg, waaye comme que doomu bàjjenu Sufra la ñaan na ko daal ni ko nam ko jàppale woon ci Mariam taxaw ko na ko defaat na ko dimbaleewaat comme noonu. ba tax na Sufra yaramam daw na. léegi ba mu génnee la ñu bind ca PV ba rapport ba mu war a dem ca buur ba mooy ni kër Imran kenn nekku fi jigéen koo xamee ni war na ne lor. donc loolu mooy rapport bi lañ ca bind, waaye ndax Haamaan dina bàyyi loolu mu jàll wala déet dinañ ci xam dara. ñaareel bi it xam ngeen ni Suxra fa lañ yóbbu Laawin yi yëpp yi nga xamee ni bokkoon nañ ci askanu yonentu yàlla Yuusuf ca gëmoon yàlla nekk ay muwaxidiin. ginnaaw ba ñu seetalee Égypte yëpp ci lépp lu aju woon ci nubuwaa ak Yuusuf, képp ku mës a gëm Yuusuf bokk ci moom, rawatina ñu bokk ak moom famille bokk ci njabootu yonent yàlla Yaqub ca di sët ya fa desoon bàyyi ko ci Ibrahim. ñoom ñëpp seetoon nañ leen yóbbu leen Suxra ci àll ba jàppe leen ay jaam, ñooy bay tool ya, ñooy sàmm jur ya, ñooy def lépp. gis nga Imran di ngeen gis nag ndax dana ca bokk tey wala du ca bokk. ñaareel ba mooy ba ñu dajeek moom ca gan ya jóge woon Makkatal Mukarram doon ñëw di seet seeni mbokk di leen saytu ngir woo ñu war a dellu Makka war a dundal Kaaba ga. kon Imran boole nañ ko ca ñu jël yóbbu ko Suxra nga xam ni Firawna ñamu néewal doole ñëpp fa lañ nekk. léegi nag kon ñaari problème am na, mooy soxnaam si muy Imran mi ngi am doom, waaye it état teg na ko ay gët. ñaareel ba boroom këram yóbbu nañ ko. léegi muy ñaari problème yoo xam ni wàcc na ci même famille, waaye wàcc na ci Laawin yi. ndax léegi loolu am na lu koy dindi wala loolu ndax day gën a sax, loolu danañ ko gis tamit ci tey ji incha allahu taala. waaye daa mel ni li ñu doon xaar mi ngi waaj a am, mooy la njabarkat ya géntoon ca Firawna waxoon leen ko, bal Firawna sax moo ko géntoon. mooy dafa gént biddiw bu jóge ci asamaan wàcc Misra wàcc pale ba. la ko borom xam-xam yi firee nag mooy faw rek dana am ku juddu koo xam ne mooy folli Firawna. moo tax mu proposé ni lépp luy góor nañ ko rey, lépp luy jigéen nañ ko bàyyi mu dund. loolu nag ci lañ nekk, moo tax mu ñu yebal ñi nga xam ne ñooy sage-femme yi danañ xam nag lan moo cee topp ginnaaw loolu. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam, bësal cloche bi dara bañ laa raw, waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda. loolu ci lañ nekk, moo tax mu ñu yebal ñi nga xam ne ñooy sage-femme yi danañ xam nag lan moo cee topp ginnaaw loolu. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani, ci kàddu gi Mame Bocar Cissé, technique bi Alfayim Sarr. kon gis ngeen Mariam mi ngi noonu. kii nag mooy taawu Imran, maamam la fekk si noonu di ko indil ab dundam. waaye góor gi nag ñu bàyyi xel ni moom sëtub Muusa sëtub Laawi la. Laawi mooy ki gënoon ci bàyyi doomu bàyyi Yuusuf yi. man maay Mariam yow maam. Mariam
سلاما يا بنيتي. yàlla na jàmm wàcc yow. هذه قدرة الماء lii ndox la def. وهذا قليل من طحين الشعير والملح. lii mooy mburu mi ma la indil ñu ngi ko defaree bele. كيف أمك وكيف هارون؟ ndeke mbir yi ndeke sa baay ndeke soxna si بخير. ñu ngi ci jàmm. وقد وافد جديد. waaye am na gan gu bees am nañ gan gu bees. gan gu bees da ngeen ko am. يا ليته كان أبي. ak a neexoon muy saa baay waay muy gan gi ndax baayam dañ ko yóbbu sufra. ألم يأتكم نبأ عنه؟ xanaa mbirul seen baay amu leen xibaar ci moom. كلا. ah kay. فأي وافد جاءكم؟ kon ban gan moo leen ñëwal bu dul seen baay. أخ لي ولهارون. ah am naa rakk day Haaroon am na rakk. أتمنى كابد حملها say doom ja sa sët ba am na doom yu kaabit ëmb bi dafa mat waaw mat na de. متى؟ kañ la am doom bii ci guddi la am doom. لقد علمت أن فرعون man xam naa ni Firawna day أمر بذبح ذكورنا. dafal digle képp ku judd ca di góor ñu rey la bu dee jigéen ñu bàyyi mu dund. information boobu jot naa ko. والله يا جداه maam maa ngi lay waatal ci yàlla ni من أمر هذا الوليد عجبا. xale bii doog a judd gis naa ci ay kéemtaan yu rëy. منذ حملته أمي bi ko saa yaay ëmbeeg léegi قطع عنها البشارات والرؤى الصالحة. mbégte yi day tegaloo rek di ñëw mbégte yi day tegaloo di ñëw. وامتلأ قلبها رضا وسعادة. xol ba daa fees dell ak teraanga saa yaay. عن افتقاد أبي. ba sama baay sax nam ko gisatuwul amatul problème bi ci guddi day saa maam مخاض. ba jigéen ji réew la ñëwee بيت أمن وسكين. kër ga daal ak sécurité wàcc na fa akuk dal. ونام الطفل هارون. xale bi daa nelaw nelaw yu dal moom Haarun waaye nag فلما نزل yërmande àgg na ca moom ba xale ba juddoo nag أضاء نور بين عينيه. leer gi dafa leer naññ ci saa kanami baay saa kanami yaay. ba ma gisee xale ba nag ارتعش كل مفصل مني. lépp luy jafe-jafe deñ na ci man mbëggeel dugg na ci sama xol bi. لا أكذبك يا جداه. bàyyi duma la maam duma la fen day لقد امتلأت جنبات البيت. kër ga daa feesoon dell من المسك. ay parfum bu neex يعطور الدنيا. bépp parfum àdduna rek parfum bi ci bi xale bi juddoo moo dàq. ولا أتوهم. man day duma sikk sàkk ci mbir yi nii يذبح. buñ xale bi de bu dee إن من صالح wóor na ma ni bu ko Firawna reyul dana bokk ci doom yi gën ci sëti Firaw ci Ibrahim yi. sama maam sama yaay daal nee na نبي الخاتم. sama yaay nee na daa mel ni ab yonent la jur. آخر الزمان. yonent bi mujj ñëw ci jamono daa mel ni moom la jur de. بنيتي. déedéet moom mu jurul nag yonent bu mujj moom. لئن عاش وليدنا هذا sun doom ji daal li ma la ci wax bu juddoo moom ليكون رسولا عظيما. dina nekk yonent bu màgg màgg ñeel waa banu Israël nag waaye ne du nekk yonent bu mujj moom آخر الزمان waaye yonent bu mujj ci jamono moom فسوف يكون رسولا إلى الناس kooku moom yonent boo xam ne la yàlla da ko yónni ci xeet yëpp àdduna bépp وأبيضهم ci ñu weex ñaak ñu ñuul ña وأحمرهم. ñu jaune ñaak ñu xonq ñaak ñëpp kooku du kii. قرأت في صحف إبراهيم jàng naa ci téere Ibrahim ya ak Ismaïl وإسحاق ويعقوب ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf أن النبي الخاتم ni yonent bi mujjee ñëw يولد من صلب إسماعيل. mi ngi bàyyikoo ci sëti Ismaïl ya kon du kii. قد أمرنا أن نصلي عليه kon digal nañu ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ca juddoogul. وفي غيب الله loolu يزل. xale boobu yonent boobu nag ma nga ci kump ak yàlla allahu akbar kon am na ku ñu junj yow yàlla ju mag ji am na ay gan yu la ñëwal dey kon wax nañu signaalu yonent bi waaj a juddu waaye bokkut ak ku mujj ko سابق القابلتان ñaar ñii rewle تنظران النساء ñii الأنبياء xool mbiru jigéen yi ñoom ñëw nañu sage-femme yi ñëw nañu ñooy rewle jigéen ñi ñi yor visitu jigéen ñëpp ñëw nañu muy ñaari soxna yooyu muy Chofra ak Foua ñu ngi noonu nag ñii ñooy sage-femme yi nga xam ne ñoom la état jël ñooy sage-femme d'état yi ñooy nag contrôler jigéen ñi kuy juddu di góor ñu rey bu dee jigéen yëkkatiku leen ci ndigalu seen yàlla ju mag wax leen yéen ñaar ku nekk yaay kan présenté wu leen aywa أنا عبدتك شفرة man sab jaam bu jigéen la
maay Shufra man maay sa jàmbu jigéen bu ñu wax Fuwa man tamit والقابلتان yéen ñaari jigéen ñi يتهمكما وحي yéen dañ leen di tuumaal wax yu bi day wax ni yéen ñaar حوامل da ngeen a sàggan ci recensement bi ngeen di def ci jigéen ñi ak jigéen ñi ni ñu war a juddoo da ngeen cee sàggan yéen sages-femmes yi أيها الفرعون العظيم Firawna mu màgg mi أيها الإله الخالد yow yàlla ju sax ji إن النساء العبريات jigéen ñu ibraneen yi أصل ñooñu ay kaw-kaw lañu ci cos dañoo dëgër نساء النشأة ñoom dañoo dëgër ak kii المصريات bokku ñoo waa Misra yii ñoo leen gën a dëgër fuuf فالعبريات يلدن قبل أن تأتي ñoom balaa ngay ñëw di leen seet si sax ñu am doom ñoom mën nañoo réew la seen قوائمن كثير loolu tax bu ñu leen di bëgg recensé duñu leen mën a recensé danañ fekk ñu bëri am doom ba pare ñan ñooy ibru yi منحدرين من أصول تنتمي إلى mooy ñi bàyyi koo ci cosaan yi قديما mooy ñu njëkk ña ñu tudd leen al ibriyun بهم الآن إلا بني إسرائيل ñoon waa bani Israël la ci jublu mooy mbokk Yusuf yi mooy doomi mbokk Yusuf yi ñooñu la ci في أرض مصر ñoo fi des من ci جميع Misra الشعوب البدوية التي ci mbokk تحكم ci فيها بلادكم. peuple yëpp lañ bokk dañoo bari fii ñooñu lay waxal rek kon seen cosaan ak kaw-kaw la bay ak sàmm lañ xam moo tax ñu am kàttan balaa ñi jigéen ñi ñëw di leen visite fekk ñoom am nañ doom ndax de dañoo am force bokkuñu jigéen ñi xam dañoo néew doole moo tax léegi nag dañ leen di rëcc ci bu ñu leen di saytu ci seen liste ñoom yenn saa duñ ci nekk على هاتين المرأتين ñaar ñii duma sukkandiku ci ñoom ñaar moom mënumaa sukkandiku ci ñoom ñaar اكتبوا أمري من فم هامان bindal samay digal ci gémmiñu Haamaan mii lu mu wax def leen ko ذكر في بيت kon عبري bépp góor bu judd nekk góor ci waa Ibrani أبوه أو أمه في النار yaayam dana ko sànneeg baayam ku judd di góor rek jox leen ñu ko ñu rey ko أما الإناث فتحت bu dee jigéen ñi moom dañ leen di bàyyi ñu dund moom ومن لا يفعل ku deful lii buur bi digle nag dañ lay rey بعد jeex na أن يرى ذبح ولده gi أمام ku ci عينيه gis ñu rey sa doom ci sa kanam nag moom la nga bëgg la buur bëgg di nga ko def mbokk yi xool leen soxna ci kanam nga nam leere kii mooy Yukaabit mooy yàlla yaay yonent yàlla Moussa kon xale bi judd na Seydina Moussa judd na ndaale ak leer waaye dégg ngeen la Mariam waxoon mag ja néeg bi daa leer nañ parfum bi xeeñ xunn kenn xamul parfum ba jóge mu nekk bichara nekk mbégte wane ni ki juddu dey ca la ca gën a yéeme dafa juddu ci jamono joo xam ni ndigal lëwéy ci état jóge ca état mooy ku juddu di góor rey leen ko ku juddi jigéen nañ ko bàyyi mu dund kon jamono ji Firawna war a reyee jamono jooju la Moussa juddoo léegi nañu xool ginnaaw juddu xale bi nag ndax danañ ko rey wala déet kii mooy Yukaabit mooy yaay yonent yàlla Moussa borom këram mooy Imran kon da ngay wax Moussa bin ibnu Imran ibnu Yasxar moom boo ko toppee sët la ci laayu yi doomu Yaqub Ishaq moo ko jur Ishaq Ibrahim moo ko jur alayhi salaam kon Moussa mi sët la ci yonte yàlla Yusuf waaye tamit sët la ci yonte yàlla Ibrahim alayhi salaam kon léegi nag jafe-jafe bi am mooy soxna si am na doom góor la buur tëral mooy ku judd di góor nañ la rey waaye amaana la ca ner a nekk sens mooy duggul ci recensement bi nga xam ni état digle woon na ñu recensé ko jigéen ñi waaw beneen ba ña nga xam ni jëloon nañ leen buur jëloon nañ leen yóbbu leen ca àll ba yóbbu leen soxra lu jigéen lu ñuul la ñuy sol mel ni jigéen ñoo xam ni dañuy nekk ci teñ ñi waaye coleen wu yaatu ca yiw soxna si kon jafe-jafe mooy lan ndeysaan moo tax alquran wax ni inna firawna ala fi l ardi wa jaala ahlaha shia yastadifu taifatan minhum yudabihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum innahu kaana min almufsidin wa nuridu an namunna ala alladina istudcifu fi l ard wa najcalahum aimma wa najcalahum alwarithin wa numakkinu lahum fi l ard wa nuriya firawna wa haamaana wa junudahuma minhum ma kaanu yaxdaruun waaw léegi nag la ca topp muy wa awxaynaa ila ummi Moussa dama koy bàyyi tuuti mu ñëw incha allah danañu dab ma ngay ñaan borom yow sama borom
maa ngi lay ñaan nga fegal ma li ma yitteel li nga xam ni sa mbiri bopp la nga téyel may lépp yàlla yàlla yoral sama lépp yàlla bu ma bàyyeeg sama bopp tarfatal ayn wala lu gën a néew loolu bu ma ko bàyyee ñaan googu jël leen ko soo ma bàyyeeg sama bopp yow yàlla kon di nga ma bàyyeeg néew doole ndax mënalu ma sama bopp dara lépp dem na lu ma mënoon dimbali dem na amatuma ku ma dimbali ko lépp sori na ma lépp lu ma daan yanu daan ma yóbbaale géew sori na képp ku ma daan wéeru ci moom rek amatul ku dul yow yàlla subhanahu wa taala yàlla suturaal ma maag saa doom ji maag samay doom yàlla méngoo ñu yoral suñ lépp comme ni nga ko yorale sa nit ñu baax ñi allahu akbar mbokk yi ñaan a ngoog moo tax ñaan yi dee leen ko jël dinaa leen ko seppil benn par benn waaye nag problème am na mooy police ñëw ne ñu ngi ci buntu kër gi ndax dañoo nattoon ni jigéen ñu bari war nañoo am doom ci jamono ji léegi ñu xool lan moo cay topp kon soxna si ñaan bi mu ñaan nga xam ne déggoo làmmiñam wax waaye xaatira la doon demee ci fikir la doon ñaane yàlla te mooy ñaan gu nekk ci biir xol min qalbin xaalis ila rahmati rabbil alamin foofu la doon ñaane kooku nag maqaama bu kawe la waaye lam doon ñaan it danañ ko yaxal bind ko bu ngeen ñëwee Thiénaba TV ñu may leen ko noonu wax yu ba ñëw na ñi ngi tàmbalee tur yàlla mi borom yërmande àdduna ak àllaaxira firawna ku bew la ci kaw suuf ñépp mu def leen ay chia ay kuréel day néewal doole ak kuréel ci ñoom di rey seen doom yu góor ya di bàyyi jigéen ña moom day yàqkat bu mag la moom firawna cey aaya bango ñu bëgg nag dimbali ci ñi nga xam ne dañoo néew doole ci kaw suuf ñu def leen ñu nar a nekk ay kilifa waaye ñu def leen ñu nar a donn Égypte ak li ko wër ak nubuwa ga ñu may leen kàttan dooreel leen ci kaw suuf bu ko defee ñu wan firawna ak haamaan ak seeni soldaar kàttanu yàlla ca mooy la nga xam ne moom lañ doon moytu mooy nguur gu foq lañ doon moytu yàlla mu ne danaa leen ko wan tey kon yàlla dogal na xale bi nar a folli firawna juddu na ci jamono ji firawna dogalee ni ku juddu di góor nañ ko rey ñu xool ndax dogal firawna boobu mooy wér wala déet aaya ba wàcc na gis nga kon yàlla wane na ni firawna daal daa bew ma ngay néewal doole égyptien yi ma wax yu ci yaayi Muusa ni ko xale bi na nga ko nàmpal liir bi na nga ko nàmpal soo ragalee ci moom nag demal sànnil ma ko ca géej ga bul jàq bul jaaxle inna raaduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin wér na ni danaa la ko delloo ca dinaa ko yónni mu nekk bi yonent allahu akbar inna raaduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin ndeysaan loolu nag ilham la bu yàlla defal soxna si du ab yonent waaye nitu yàlla bu jigéen yàlla dana ko defal ilham mu ñaan waa woote gii may dégg lan la woote gii may dégg mu fees sama xol gan woote la lii wax yu bu jógee ci yàlla la bu dëggu la wala ndax ilham la bu ma yàllay xamal mu sell bàyyi ko ci yàlla wala mbir wa xanaa kay wërta nekk mbirum seytaane aha kay man lu wér laa yëg li ma dégg sama xol loolu kàddug yàlla la allahu akbar kàddug yàlla la de loolu du mbiru seytaan amul wenn yoon wu mën a jaar wu rëcc amul wu ñu war a jaar ak suñu doom yi rëcc lu dul topp ndigal yàlla bi mu joxe rek mooy sànni ko ca ndox ma foofu rek lañ mën a jaar ba rëcc soo ragalee nag wax yi baa ngay ñëwaat soo ragalee sànni ko ca géej ga soo ragalee xale bàkk naa yàlla kañ naa ko subhaanallah bàkk naa yàlla kañ naa ko su ma ragalee xale kon naa ko sànni ca géej ga loolu lañ ma wax baa loolu wóor na kon la mu yëg kon am na genn kàddu gi yoo xam moom ci suuf moom doo ngoy dégg na ay waaye du ba li ma doon ragal ci Firawna du am
waaye day ragal ga ma ragal Firawna daa mel ne ragal gi ma ragal doom ji ma sànnloo ci ndox mi moo gën a tardé bakk naa yàlla kañ naa ko subhanallah yàlla sell na sori ne lépp luy ñaawteef subhana man yaxluqu najata bakk naa yàlla mi bind ak rëcc lil halak yàlla mi musal nit ci ak alkaade bakk naa yàlla kañ naa ko cey allahu akbar déedéet kay du ma def loolu la artabu fi waxillah déedéet bu ma sikk sàkk ci kàddug yàlla la artabu fi waxillah du ma sikk sàkk mukk ci kàddug yàlla li yàlla wax dong lay def wala ulqiyanna sagiran fi lyam sama ndoom si danaa ko sànni ca ndox ma niñ ma ko dégalee yaay lu xew xale bi déggu lu xew ndax lay wax ak soxna si moom yëgu ko ndax damaa dégg li ngay wax li ma dégg nga wax lu mu yaay أتلقين صغيرا في اليم da ngay sànni tu tànk bii ca ndox ma تطيعين أمر فرعون ndax da ngay déglu ndigalu Firawna كلا aha kay déedéet du loolu de أطيع أمر الله bàyyil ndigalu yàlla lay topp waaye topp ndigalu Firawna أوحى إلي yàlla moo wax yu ci man أن أرضعه ni naa ko nàmpal ba mu suur وأن ألقيه في اليم ma wut fu ma ko teg sànni ko ca ndox ma ووعدني yàlla dig na ma ne it ni أنه إلي dana ko delloo si ci man jëmmi jamono fasante naa moom kóllëre حتى يجعله من فك- المرسلين ba kere yàlla di ko def ab yonent kon noonu lay def yaay booy أسمعت هذا من وحي الله loolu da nga ko dégg mu jóge ci kàddug yàlla aha kay dégg naa ko de أجل aha kay loolu laa dégg de dig na ma it ni ma إلي dina ko delloo si ci man عهده fasante naa kóllëre ni يجعله من المرسلين dina ko def mu bokk ca yonent yu mag ya moom sama doom ji allahu akbar bishaara ilaahiya ngoog saa doom أتيني بصفة من wutal ma benn kees العروس المجدول صفة له غطاء danga may wutal benn kees boo xam dañ koo muur والقار من الداخل والخارج biir ak biti yëpp ñu ولا muur ko تترك aar ko به منفذا للماء waaye bu ko nga xam ni nañ ko teg foo xam ne ndox mi du ci mën a dugg ci moom ماذا تصنعين بوليدك؟ yaay loolu na def sa doom ji Mariam أشهدك الله رب العالمين jaayante naag yàlla لا تراجعيني اليوم في أمر آمر maa ngi lay ñaan bu ma delloo ginnaaw ci li ma yàlla digal لا bu ma delloo ginnaaw سبيل mukk إلى نجاتنا wenn yoon mooy yoon wa ñuy rëccee mooy yoon woowu بما سمعت مني lu li ma dégg yàlla wax ma ko loolu rek mooy mujjuwaay bi ma ngoog day gis nga xool leen pale baa ngoog Firawna gis nga garde corps am yaa ngi noonu bu ñu xëyee daal di xool pale ba la ko wër ndax amul luy poroxlu amul lu jaar fu mu wërta jaar ñu ngi noonu bu ñu xëyee fajar teel ñu saytu ko ay soldaar lañu bu ko defee lañ ko digal daal mooy nanga ko nàmpal ba mu suur soo noppee nga sànni ko ci wut foo ko def teg ko ci ndox mi rek yàlla nee na ko inna raduhu ilayka wa jaa'iluhu min al mursalin danaa ko def ab yonent danaa la ko delloo ci danaa ko def ab yonent waaye nag Mariam mi ngi def étude de lieu yaay jaa ngi noonu léegi ñu ngi étudier fan lañ ko war a teg ci kees gi pare na léegi dex gaa ngi noonu ci lañ ko war a teg nag ne leen ko suñu borom digale ca déglu ko nag bu ko defee nag la ca des mooy est-ce que xam nañ fa muy nar a teer yi xamuñu waaye ñi ngi làqatu soldaar yi ndax bañ ñu xam la ca xew ak yépp waaye nag wutal nañ ko foo xam daal ndox mi du mën a dugg ci biir waaw ida xifta alayhi falqihi fi lyam loolu mooy ndigal la mu jot waaye ñi ngay saytu yépp rek léegi nag allahu akbar ndax nan lay tàggoog xale bi loolu mooy problème bi nan lay tàggoog liir bi jël na liir ba def na ko ca kees fas yéene nag teg ko ca ndox ma bàyyi ko mu dem waaye nag dégg na kàddu ya mooy inna raduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin wér na ni danaa la ko delloo ci danaa ko def ab yonent kon loolu waadun min allah la ca ñoom ci njabootug yonent lañ bokk kon ñoom duñu sikk sàkk ci mbiru yàlla donte tàqali koog sa doom donte jëfandigul yàlla lu metti la natt bu rëy la waaye yàlla foofu lay jaare jaamam yi yenn saa yi mu tegal la natt boo xam ni pour nattaale sa ngëm boo gëmul rek doo ca génn waaye baat bu mbokk yi bàyyi leen ko xel dana waral kuréeral mbir boo ko waxee mu ñëwaat insha allahu taala inna raduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin kon gis nga teg na ko ca ndox ma nga noonu nag waaye la ca des mooy rôle ba ca rakk ja war a def waaw
tet ndeysaan dégg nga day kon wala taxaafi wala taxzani inna raduhu ilayka wa jaa'iluhu min almursalin léegi nag la ca topp mooy faltaqatahu alu firawna li yakuna lahum aduwan wa xadana inna firawna wa haamaana wa junudahuma kaanu xaatiin kàddu gaa ngay ñëwaat ñi ngi tàmbalee tur yàlla borom yërmande àddina ak àllaxira waaye xolob moomu yaayu Moussa mujj na wéet lool bu ko nëbbul woon sax xawoon na sax du ko nëbb bu ñu téewul woon xolam bi ngir yeewu xolam ci ngëm yàlla kon day mën naa sàggan gis nga bi yeneen kàddoo ngoog wa asbaha fuaadi ummu Moussa fariga waaw waaye soxna saa ngay répété baat ba rek inna raduhu ilayki yàgg danaa la delloo sa doom ji nga teg ci ndox mi yàgg danaa la delloo sa doom ji naam dëgg la wér na noonu lañ ma ko diggale woon day noonu it lañ ma ko digge woon noonu laa dégg kàddu gi yàlla gi mu dugg ci sab xol ma ngi koy wax lii ma ngi ma koy wax mi ngi naa man jàppal ni dinaa la ko delloo te dinaa ko def mu bokk ci ñi yàlla yónni allahu akbar ndeysaan seetat wa qaalat li uxtihi xusihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yashcuruun waaw wa asbaxa fuaadu ummi Moussa fariga yàlla mu ni xolub yaay Moussa ba mujj na wéet lool wéet lool bu xawoon na sax ndax dégg nga yow sama doom man xaw ma fu saa rakk ji jëm gaawal topp ci tefes gi toppal jeexitu xale bi bu ko bàyyi mu say gët topp ko rek xam fi muy jaar toppal gaaw dawal topp ca gaaw fan la mbiru liir bi di mujje moytul ñu gis la nag moytul gaa yi gis la de ñi la jege sax suñu mbokk sax bu ñu la yëg xoolal xale bi ca fexeel bu la kenn yëg nag dawal topp ca ndeysaan xusiihi waaw ma ngoog day gis nga nag am na ñu ko for nag gis nga Ruwayda moomu moo taxaw sol lu rose li moom la ñuy jox xale bi moom ci ñi jege jabaru Firawna ci la bokk waaw Ruwayda ak kii gis nga kii mooy soxna Firawna borom kilifa gi yow mi nga xam ne yaay soxna Firawna lu xew loo gàddu ni benn peñe boo xam ne dañ koo muur fan la jóge ci ndox mi lañ ko jëlee lu ci nekk xale bu rafet tout tànk liir bu rafet moo ci nekk xool ko góor la nag de allahu akbar xool leen ba mu ko tijjee leer ga tappee ca kanam ga dalal ak jàmm waay xale bi day daa rafet mi ngi nelaw ba mel ni or xoolal ni mu rafet waa man ban cadeau lañ ma indil nii jóge ci ndox mi waay ndox mu garab saa kon loolooy Muusa tur waa ngoog allahu akbar jox na ko tur kon soxna Firawna saa ngi noonu ma ngoog wa Maryama ma ngoog imraata Firawn moo nekk nii danaa leen wax turam léegi insha allah waaye gis ngeen mbokki Firawna yaa ngi noonu ñu ngi lay ñaanal bisu tedd ki yi borom état bi sama frère sama Sinxuun sama frère ñu ngi lay dalal sama Nafiya la àndal ak doomam Anu am la àndal bu yàgg ba tey ñëwoo seet si ma yow Nafiya
xanaa sa doom ji moo yéem Firawna آن aanoo ngoog أما الآخر ka ca des moom توعده الملك الإله بالقتل moom ne buur bi nee na ko bu ko gisatee dana ko rey هون عليك يا عمار. dalalal sa xel ما اسم الآخر؟ ka ca des nu mu tudd اسمه سنو Sinoo la tudd ويا أسف عليه waaye nag tuskarañel na ko شاب حتى بدا فاسد الرأي moom xelam dafa yàqu dafa dof léegi يؤمن بعقائد السفهاء من البشر dafa gëm pas-pasu ñu dof ña mooy mbokki Yusuf ya أما آن هذا aanu nag moom مثال الفتى النبيل الذي ينتمي إلى بيت même الملك xale bu baax la bu bokk ci njaboot gi moom day ويحيط بعلوم عصره moom xam-xam yu bari am na ko نموذجا لحضارة waaw moom tamit dañuy diisoog moom ci lu baree bari xale bii nag عمي في المجيء إلى القصر كي teel naa ñëw ca pale ba àgg na ca Firawna ضمن فتيان حاشيته mu boole ko ca xale yu góor ya muy diisool لهذا اليوم الصافي bis mu sedd bii الصباح المشرق suba su leer si لكم النجاح في مهمة. maa ngi leen di ñaanal ngeen am réussir kii mooy première dame seen xuun دعني أراك اليوم. bàyyi ma gis la dama laa soxla عليك ساعة. damaa bëgg a wéet ak yow am lu ma waxtaan ak yow seen xuun ngeen bàyyi ko xel nag ci nee na ko bu ci kanamee nga ñëw ndax dama laa soxla dafa am lu ñu war a waxtaanee بحور. ni bi xewr ñëwal مولاتي. أين الصبي؟ ana xale bi تحت المظلة مع الجواري. mi ngi fii ñu teg ci wetu jaam yu jigéen yi تتبادله المراضع ويرفضونها جميعا. waaye daal ñu ngi koy jéem a nàmpal waaye nanguta nàmp جوعا. ah da ngeen koy bëgg bàyyi mu dee ci xiif يرضع عن غير هؤلاء. wut leen keneen ku ko nàmpal مولاتي. حتى امرأة صاحب الإسطبل. عرفنا Même أنها soxna si حديثة الولادة. ku فاستدعيناها. doomam de kii doog a am doom ni sax nangu bi mu ko joxe yoon daa bañ ay waay xale bi nanguta nàmp de waaye Mariam dégg na ko ñu déglu fii nag Mariam kon topp na leen ba xam ni kon ci pale bi la ñëw waaye ñii am nañu tiit ndax est-ce que Firawna du ko rey ndax lam tëral mooy bu dee ku juddu di góor nañu rey bu dee jigéen ñu bàyyi waaye comme que mi ngi ci loxoy première dame moom amaana mu mucc ay waay xale bi dinañ ko jël waay قلبي يذوب من أجلك خوفا وألما. sama xol bi daal mi ngi yëngatu ngir tiit gu ma am ci yow اللهم احفظه من فرعون. yàlla na nga wattu liir bii ñaan gaa ngoog de waaw kii nag ñu bàyyi ko xel soxna si Firawna ma ngoog man ixtaara daara qabla al jaar wa man ixtaara al jaara qabla daar bibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min firawna wa amali wa najjini min alqawmi alzalimin moom nag daa bëgg soxna si ما هذا؟ lii lan la غلام وجدناه بين الماء والشجر. gone guñ fekk ci ndox meeg garab yi lañu كم هو جميل. xoolal ni mu rafetee rek قلت الماء ndox mooy mu garab mooy saa فأسميته موسى. tuddee naa ko Moussa ولكنه يتلوث waaye même daa mel ni kuy changer couleur يتبادلنا. waaye xale jox nañ ko jox nàmpalkat yi kuñ ko jox rek mu bañ ni du ko nàmpal هذا من غلمان العبريين. loolu kii ci Ibriin la bokk xamee naa ko xamee naa deretam يخطئني وحي إلهي يا ابن هامون. li yàlla ji wax ak man du ma rëccile Haamun xam naa baax هذا kii foofu la bokk غلام من الذين أمرت بقتلهم. xale yi nga dig la ñu rey leen kii ci la bokk mun ko déet bul rey ay waay yow mi dal sama xel bul rey bu leen ko rey ينفعنا أو نتخذه. amaana mu jëriñu wala ñu jàppe ko doom ndax maag yow bi ñu sëyee ba léegi amuñu doom bàyyil ma jël ko muy sama doom ma def ko fils adoptif ماذا ترى يا هامان؟ xamaan loo wax ci loolu ما دام قد حرم المراضع على نفسه comme que ñi koy nàmpal bañ na ni duñ ko nàmpal بأمر الملك. kon amaana moom daa bëgg liir bee bëgg a xaru rek comme que nanguut a nàmpal kenn moom daa bëgg a xaru liir bi kon ka yow jëru nga ci sonn dégg nga fi xaamaan li mu joxe هذا أخوك تشفع لابن عمك عندنا فقط. kii day sa doomu baay teex la dafay ñëw di ñaan njekk pour sa mbokk moomu sinon mi nga xam ne رئيس محوت معي بعض الوقت. maa ngi ñaan nga bàyyi seen xur ma waxtaan ak moom لا تنصرف حتى أستدعيك. waaw nag ma xaar fii ba kere ma lay woowaat yow seen xur seen xur nag bàyyi leen ko xel mook soxna si ñoo bokk pas-pas waaw ñu bàyyi ko xel léegi nag kon
soxna si ñaan na pour ñu bàyyee ko buñ ko rey dégg ngeen la ca Haamaan wax mu ni comme que bañ naa nàmp kan mooy daana raxaru li ma lay bëgg wax secret la bëgguma ko sax waxe fii Haamaan ak i bëyam man sax wóoluma Haamaan de déglu leen fii nag Mariam dugg si na comme que nee nañu bëgguñu xale bi du nàmp kenn mu ni wuti leen keneen fekk Mariam ma ngi ci roq ba gis na ñëw na kii mooy kan benn boobu ci benn xale bu jigéen la côté bii la dëkk dañuy gis ñuy wut ku nàmpal xale bi waaw mu daal di wax ak ñun xam naa dafa bëgg am nañu pexe yow xale bu jigéen bi loolu tax a jóg ndax duma leen digal ñoo xam ni dinañ ko mën a yor dinañ ko mën a taxawu dinañ ko mën a nàmpal lu la xamal loolu ndax da nga xam ay mbokkam déedéet kon ku la xamal ni mën nañ koo yor mën nañ koo taxawu ndax ñoom dañuy dox ci ndigalu buur bi ci mën nañoo nàmpal xale yu ndaw yi bu dee wax nga dëgg rek tegtalement njaboot goo xam danañ ko mën a nàmpal ndax xale bi daa xiif daa mar yow boo ko ci ibrani yi kay ci laa bokk de kon kan moo koy nàmpal ci yéen saa yaay mën na koo nàmpal cettt am na soow waaw sama doom sama mag ji sama rakk bi moom mi ngi nàmp mën na ko boole nàmpal ko boo jamono jooju nag dafa am doom fekk diglewun woon ñu rey kenn kon dawal gaaw nga wóor ko allahu akbar jeex na ma ngoog kon la yàlla digge woon am na bëgg nañu def tamkiin ci xale boobu léegi nag nee na yukaabit yaay Muusa nee na mag ji muy Mariam toppal tànki xale bi toppal kees googu ba xam fan lay teere ji waaye kees ga teere ji na ca kër buur ba digle woon nii ku juru di góor rey leen bu dee jigéen bàyyi leen mu dund yàlla dogal na it fekk na fa soxna Firawna nga xam ni jamonoy waxtu yoor da daan féexlu ndeysaan da daan féexlu foofu ñëw na nag ñu xool ko mu jóge ci ndox moo xam ni ay garab a ko tiim muy mu ak chaa mu mooy ndox chaa mooy garab mu ni kon jabaru Firawna bi nii kon tuddee naa ko Muusa loolooy jóge ca turwa Firawna bi mu ñëwee xool na ko Haamaan ni ko kii day boo gisee deretam rek xam ni ca laaw yi nii la bokk ña nga digle woon pour ñu rey leen fa la bokk kon nañ ko daal di rey soxna si ni ko may ma ko rek bu ko rey nañ ko jàppe doom wala ñu jàppe ko ma ngoog amaana ëllëg mu jariñu ndax maa ak yow Firawna yàgg nañu ca amuñu doom kon nañ ko jàppe suñu doom amaana mu jëriñu ëllëg la Haamaan wax bañ ko laajee xalaat mooy comme que xale bi nee na du nàmp bëggul nàmp kon xale bee nar a xaru rek kon nañ ko bàyyi rek yow kay mooy moog la nga waxoon benn la rek moog rey gi benn la waaye nag fekk Mariam rakk ji mag ji topp na tànk yi ba xam fi mu nekk déglu leen ba ñu gisee ni kéemtaan nga ci njëkk a feeñ mooy xale bi nangu te nàmp ween Mariama ñëw ne leen ni leen ndax duma leen digal njaboot goo xam danañ ko mën a nàmpal danañ ko mën a yor nañ ko mën a toppatoo comme que soxna si dafa am yërmande nee na ko nag jëlal gaaw demal woo leen gaaw ñu ñëw nàmpal ko kon yaay boppam moo nar a ñëw jëlaat ko nàmpalaat ko bu ko defee mu nekk ci sécurité bi gën a wóor ndax léegi day nekk sous couverture ak sous surveillance de l'État day mel ni doomu buur bi la ñu joxe ko dénkaane ko mu nekkaat ci loxo yaayam ñu koy surveiller di ko xool muy di jox yaay ji dund gu mat di jox yaay ji lekk yu baax nga xam ne amu ko woon donc loolu mooy première kéemtaan bi feeñ ci xale bi mu juddoo la yaay ja doon ragal waaye baat ba mu doon baamu inna radduhu ilayka wa jaa'iluhu min al mursalin danaa la ko delloo ci danaa ko def ab yonent kon mi ngi commencé feeñ xale bi nangu te nàmp fenn léegi nag delloo nañ ko kon Mariam dana ko jël yóbbu ko yaayam dana ko jëlaat nàmpalaat ko bu ko defee muy la nga xamee ni étape bu yéeme la ci film bi kon xale ba juddu na léegi nag mi ngi fas yéene nekk nag ci loxoy buur waaye nekk dellu ci loxoy yaayam yoraat ko nag comme ni nga xamee ni noonu la ko yàlla digge woon ñu ko danaa la ko delloo
danaa ko defub yonent kon loolu mooy fii jotaay boobu toll muy jotaayu ñetteel bi kon kéemtaan gi commencé naa feeñ léegi la des mooy Moussa moomu commencé nag dund ci suufu keppaaru buur ñu fas yéene ko aaraat ci at moo xam ni buur dafa digle woon ñu rey ca buur yëgul ni kooku nag boo moytul moo nar a foq ak nguuram la cay tegu danañ ko xam ci jotaayu ñeenteel bi yal na yàlla defal leen tawfiix defal ñu ko ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé Alfahim Sarr ci technique bi lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen jéggalu in uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda